شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk yi bu leen fàtte sunu bokki jullit ya nekk Palestine ci seeni ñaan nañu leen ñaanal yàlla defal leen jàmm te defal ko bépp jullit bu nekk ci barab ci kaw suuf si te ñu koy bundu xatal. bokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaanu ku woor ba muy dog bokk na ci ñaan yi yàlla di nangu. kon ñaan leen yàlla may ndam lislaam te gàccal noonu lislaam yépp ak ku ànd ak ñoom ci seen jëf yu ñaaw yi ñuy teg ci kaw jullit yi. bokk yi yàlla moo ñu wax ne jullitee mbokkam innamal mu'minuuna ixwa. sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit dafa war a dimbale mbokkum jullitam bu ñu ko tooñee. kon lu ñu néew doole bokk yi ndigalal sallallahu alayhi wa sallam jooju war nan koo mën a jëfe ci ñaanal sunu mbokki jullit ak fu ñu leen mën a sonale ci àdduna. kon na kenn ku ne tàllal ay loxoom yàlla teewlu màggam gi kàttanam li ak sañ-sañam bi ñaan ko jullit yi am ndam ca Palestine ñu am jàmm yàlla gàccal noonu lislaam yépp ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bokk jullit yi gannaaw loolu nag sunu waxtaanu tey mi ngi aju ci benn xadiitu sallallahu alayhi wa sallam bu tënk lu bari lu mat a xam. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn bés saxaaba yi ne leen biig de sunu borom wan na ma lu yéeme. gis naa kenn ci sama xeet wi koo xam ne malakul mawti dafa ñëw ngir jël si ak ruuxam waaye doxalin wu rafet wi mu daan doxale ak ki waajuram di leen toppatoo di leen taxawu moo doon jenn jëmm ñëw dox digganteem ak malakul mawti ba malakul mawti faf bàyyi ko fomm ko. kon rafetal sunu digganteeg sunuy waajur dina tax a gudd fan. sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne gis naa tamit koo xam ne dañu ko doon bugal ci bàmmeelam waaye njàpp mim daan jàpp moo ñëw sowe ko. kon loolu di wane rek ne taxoog njàpp lu am solo la rawatina bala ngaa julli wala ngay jàng alquraanu karim wala ngay sikkar. sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne gis naa koo xam ne ci sama xeet wi seytaane moo ko sonaloon lool waaye sikkar yim daan def moo ñëw teqale koog moom. mu ne gis naa tamit koo xam ne aw mar wu tar moo ko doon sonal ba muy yalqat làmmiñam di boqi ko saa bu jubee déeg ba muy déegu xawdul mawrud di Kawsara ba war a naan ñu dàq ko waaye kooram gim daan woor moo ñëw sowe ko jox ko mu naan ba màndi. nee na tamit gis naa koo xam ne malaaka yiy mbugale ñoo ko sonaloon lool waaye ay julleem ñoo ñëw xettali ko. nee na tamit gis naa yonente yépp salaatullahi wasalaamuhu alayhim ñu def ay kuréel toog am koo xam ne ci sama xeet wi kuréel gum jub bëgg faa toog ñu dàq ko sànni ko fële. sangu janaba maanaam sangu farata gim daan def moo ñëw jàpp ci loxoom indi ko teg ko ci sama wet mu toog fa. mu ne gis naa koo xam ne ci sama xeet wi ak lëndëm moo ko wër féete ko wet gu nekk ba mënatut a gis dara. aj gum daan defoon maanaam aj Makka gum defoon ak umra ñoo ñëw génne ko ca lëndëm ga yóbbu ko ca leer ga. nee na gis naa koo xam ne day ñëw jullit bu mu bëgg a waxal nga lànk kenn nanguwut a wax ak moom waaye jokku mbokk gi mu daan def moo ñëw wax ak jullit yépp ne leen yéen mbooloom jullit mi wax leen ak seen mbokkum jullit mi ndax kat daana jokku mbokk. ñu daal di saafonteeg moom di waxtaan ak moom. mu ne tamit gis naa koo xam ne
sawara ma ngay lakk kanamam ga mu jëli loxoom teg ca waaye mënu ca dara. sarax bi mu daan def moo ñëw doon kiiraay digganteem ak sawara sa dal di koy tiim tamit di ko keral. nee na gis naa koo xam ne malaaka yi yor sawara ñoo ne ko cëfet di yóbbu waaye digle gim daan digle lu baax ak tere lu bon moo ñëw sowe ko dal di koy jébbal malaaka yërmande. nee na tamit gis naa koo xam ne téereem bi ñu bind ay jëfam moo naaw wuti wetu càmmooñam waaye ragal gi mu ragaloon yàlla moo ko kar jël ko andil ko ci wetu ndeyjooram. dañoo wax ne ku narut a texee mooy nangoo ab téereem ci wetu càmmooñam. nee na tamit gis naa koo xam ne bi ñu peesee ay jëfam yu baax dafa woyof lool waaye doomam yi nga xam ne dañoo faatoo ci xale ñoo diisal ay balansam ba looloo ko mujj sowe. kon bu yàlla yóbboo sa doom ci ndawam waroo jàmbat mukk, danga ko war a sant. yàlla du def dara ci neen, lu mu def rekk am na cag jublu. mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam gis naa koo xam ne ma nga woon jahannama waaye njàqareem lim daan nekk bu ñu tuddee yàlla moo ko sowe génne ko ca. mu ne gis naa koo xam ne tamit dañ koo sànni sawara waaye ronkoñ yim daan tóor buy jooy ngir ragal yàlla moo ko ca génne. mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam gis naa tamit koo xam ne ba muy jéggi siraat dafa tiit bay lox yu metti ba tànkam yi mënut a taxaw waaye julli gim daan julli ci man maanaam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yim daan def moo ñëw dalal ko. am na faneen fu mu wax sax moom sallallahu alayhi wa sallam ne dafa gis koo xam ne bi muy jéggi siraat da doon raam léegi mu rëcc daal di jafanduwaat waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yim daan def moo ñëw jàpp ci loxoom yëkkati ko wammat ko ba jéggil ko siraat. nee na moom sallallahu alayhi wa sallam gis naa koo xam ne dafa jub bunti àjjana rekk ñu tëj ko waaye seede gim daan seede ne yàlla rekk ay buur moo ñëw ubbil ko buntu yépp. mbokk yi nanu góorgóorlu kon ci lépp lu baax rawatina assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. fii nag la ñuy yem ak yéen ci waxtaani kooru ren gi insha allahu taala di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ma waxtu wu yàlla di jël sama ruux gi ma dajeeg yërmande yàlla ak njéggalam. ñoo ngi leen koy ñaanal yéen tamit ci daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.